ay ca murit walan góor jàmbaar jëf jël ñett ci liggéey Sëriñ Bamba jaaran kaanaw saara yaa ma yonan xadimin xablu aw saara a'uuzu billahi mina sheytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di fas yéene jokkoo ak yéen fii ci Touba US TV ñu nekk fii ci Michigan fii ñuy wax kër Sëñ Touba gi ñu fas yéene jottali lépp li nga xam ne moo fi xew ci màggal gi ndax bu ngeen ko xamee ñu ngi ci weeru koor te ku wax weeru koor wax màggalu Sëñ Souhaïbou akramtahu bi xiraa amnin wa takrumatin faasa an jumlatil aswaa'i astaara xalaytahu an siwa ridwaanu xablu kama xalaytahu bi munad daarayni mibraara bikanta seero lillahi murtadiyan hankum wa khanasan waran wa asrara amantu min saqain faisan abadan khilal wa ibalakum la yadkhulan nara Imam Gaye ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen laaj ñaari laaj rek benn bi mooy nan ngeen taxaw a màggalu Sëñ Souhaïbou bi waaw màggal gi di moom gannaaw yàlla daa dogal sunu cër di Serigne Souhaïbou yàlla dogal ñu yeroo ci kanamam jot a dund diir bu yàgg itam mu doog koy jóge ci kanamam moo tax te amul lu may bis bii ginnaaw biñ ci amee ndigalul Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou Serigne Cheikh Say mi nga xam ne moo ko fi teewal mu jox na ci ndigal ñu di ko dundal fii kon maa ko jëkkoon a xalaat di ko fi def boobaak léegi mat na fukki at ci ginnaaw tey jiitam ñu ànd kook suñu mbokki taalibe yëpp Serigne Mass Dioum ak Serigne Diallo Mohamed Diallo ak Serigne Mbaye Ndiaye mi nga xam ne mooy suñu jëwrin ak mboolem soxna Mari Ndiaye ak mboolem mbokki taalibe yi fi nekk yëpp rawatina soxna Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwrin daayira bi ak Mame Fatou Diop ak mbokki taalibe yëpp ñu ànd di ko màggal maanaam di ko dundal ndax dañoo xam ne ni ñuy wax rek hinda sikri saalihin tanzilu rahma maanaam fàttali ko nit ñu baax ñi suñu borom day wàcc yërmande te comme Serigne Souhaïbou moom amutu loolu lu may alxuraan di dundal alxuraan nekkoon itam xeetlu waa ko ne mbindeef yi maanaam di doonoon ku yittewoo dundu doomu aadama loolu moo tax mënuñ koo ñàkk a fàttali ko waaye nag ñu di ko defee na mu ko bëggee woon ndax ku ne xam ne ne moom mbiram yëpp da koo sàmmante woon ak sariya maanaam nga xam ne jàng alxuraan ak julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam ak tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek ci lañ ko doon dundal. waaw léegi benn laaj bi mujj bi mooy doon sëñ Gaye imam lan moo tax saa yu ñu tuddee Sëñ Souhaïbou rek tudd weeru koor suñ tuddee weeru koor tudd Sëñ Souhaïbou ñu bëggoon cee am ay tegtal tuuti. waaw Serigne Souhaïbou nag yàlla da ko booleeg weeru koor ndax weeru koor yàlla dogal na ci la gane àdduna ci njaareem ci la génn àdduna itam kon xam nga ci guddi gi Laylatul Qadr ñu ni suñu borom defal na tawfeex ba guddi googu sax siyaare nañ ko toog ci benn jataay bi mu xëyee ci la génn àdduna kon ci weeru koor ci la gën a àdduna waaye itam ci la génn àdduna ba noppi itam doonoon koo xam ne daa fonkoon lool weeru koor ni mu fonkoon jaamu yàlla fonkoon weer yëpp weeru koor di weeram kon weeru koor mboolem lu am rek ci la ko amee ci la gën a àdduna ci la génn àdduna weeru koor it di weeru màgg ndax mooy weeru alxuraan bu ñu fàtte ne ci la suñu borom wàcc alxuraan ba noppi alxuraan doonoon cërub Serigne Souhaïbou ndax sëñ bee ko dénkoon alxuraan ne ko Souhaïbou xamlul tey xamle kon alxuraan daa doon ab cëram alxuraan wàcc ci weeru koor moom it mu gën a àdduna ci weeru koor génn ci weeru koor kon Serigne Souhaïbou moom kenn mënut a wax mbiram te doo wax weeru koor ndax daraam génn weeru koor kon loolu moo tax ñu di ko ci fàttaliku ci bis bii. loolu kon dafa mel ni li nga ko waxee mooy bu tuddee Sëñ Souhaïbou rek tudd seen weeru koor donc dafa mel ni naafile yi nga xam ne tamit def na ko dafa mel ni kon muy waat daa delluwaat ci moom. waaw loolu yëpp day delluwaat ci moom ndax moom ku ne xam na ne dafa yàgg yittewoo jàng ak jàngale ndax moom bi mu tàmbalee jàngale 1945 ba ci 1991 1945 bi fi Cheikh Moustapha jógee la noppee génn Touba tëju di jàng ak jàngale waaye ci biir jàng ak jàngale itam yittewoo xam-xam di gëstu
ak di bind ay téere suñu Souhaïbou bu bind na lu bare bokk na ci loolee rek Xuratul Ayni muy téereem bii nga xam ne da koo def ci làkk wolof ba tey jullit ñëpp di ci jariñu loolu it mu andi ci naafilay weeru koor yi nga xam ne moom moo ko jëkk a def andi ko ci làkk wolof waaye andi ko itam def ko ci làkku arab ndax boo demee ci téereem bi ñuy wax Naylul Awtaar moom it noonu la ko ci andee kon loolu tawfeex la goo xam ne Serigne Souhaïbou moo ko defal jullit ñi ndax ci moom lañ ko jëkk a gisee mu tànn naafila yi andi ko waaye buñ ne Serigne Souhaïbou ak naafila yi day mel ne naafila yi weeru koor waaye boo delloo ci Xuratul Ayni même naafila yi semaine bi fi ne semaine bi ni weeru koor amee ay naafila semaine bu jot guddi gi ak bëccëg gi dafa am ay naafila yi boppam weeru koor ñëwaat am ay naafila yi boppam loolu lépp nag moom moo ko gëstu dajale ko ci téereem boobu muy Xuratul Ayni ngir mën cee jariñ jullit ñi ndax wax naa ne moom léppam jàngale woon ak jàngale ak yitte woo xam kon loolu mooy sabab ba nga xam ne tey jullit ñëpp a ngi ciy jariñu waaye nekk rek yaa ngi ci jariñu tey jii te loolu ginnaaw yàlla tawfeexam la ak farloom ñuy ñaan rek suñu borom mu fayal na ko